Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. dëgg la maa sopp mbër ma la yar te mooy borom Touba Cheikh Ibra bay laa di kañ tey bakk mooy ki ko jar yow way la mooy li ma war ak way borom Touba yaa doon Seexal Kabir yaa xam te jëf li la war yaa xotti yoon bi nu jaar ba xam borom Touba yaa doon ñoñ tasawuf yaa xam bu wóor la nu yor yaa xam la Ahmadu wax ak maam borom Touba yaa doon ñoñ tasawuf yaa xam bu wóor la nu yor yaa xam la Ahmadu wax ak maam borom Touba dëgg la jasaaka yow sang bii pour yàlla mooy aji fay siyaara naa la bàyyi saam ngir maam borom Touba jasaaka yow sang bii pour yàlla mooy aji fay siyaare naa la bàyyi saam ngir maam borom Touba ak sëñ Sam Mbaye waay jërëjëf waay boo gisee ma def noonu sëñ Sam daf daan ko ni ñu koy jàngal taalif bi ndax bu ma saane def ziar jógee jàkkee xéewal di jàng ba kër maam Cheikh bu ñëwee mooy ñu kuréel jàngee ba pare balaa sëñ Sam jël kàddu dañuy jox maag bàtt ñu jàngal ko taalif bi خالق الخلق بالاختيار لا من شيء ولا إلى شيء والصلاة والسلام على محمد سيد الخلق وعلى آله سادة الأنام وصحبه ودون الله وبعد ginnaaw bi ñu sante suñu borom julli ci yonent bi ñi ngi nuyu képp ku fi teew yaa xam yéene ak pas-pas bi nga nas sa xol ba mu tax la fee teew yaa xam li fi say tànk su fekkee ni yéene wala misa wala yaakaar amit ëllëg moo la fi tax a dem yàlla suñu borom defal di sant di nuyu rek suñu rakk yi ndax sëñ Aliou waxoon na ko sànq diggante sëñ bu mag bi muy sëñ Touba ak maam Cheikh li defoon seen diggante jiitu muy ak mbokk boo xam ni soo wàññee ba ci seen juróom-ñaareelu maam ñaar ñi leen meññi ñoo bokk benn ndey bokk benn bàyyi ba noppi toppante kenn ko seen diggante nga wàcc ñett teg ci ñaar ñi leen meññi bokkati ndey ak bàyyi kenn doxul seen diggante ñu toppante foofu suñu ko seetee maam Cheikh ñu jaay la ci sëñ Touba waaye bu njëkk ba sëñ Touba mag la ci maam Cheikh yàlla dañ ak nga bind àdduna di ko jaarale ci coobareem ndax aayoowu ci dara ndax ba mu ko bindagul na meloon nekke woon ko ba mu ko bindee noonu la ko noonu la nekke yàlla di lu kenn xamul ndax sosuwut naka jekk dafa nekk kon amul tàmbali waaye te du amul jeex kon lépp lu am moom wala tàmbali waaye lépp ci moom rek lay mucc muy firnde kàttan ndax bind suñ ko waxee ni ko doomu aadama yi xame
mooy lu suñu borom indi ci jamono waaye def ko ci barab nit bokk ci jinne yi bokk ci malaaka yi bokk yi ak bàyyi ma yeeg jamaadaat yëpp bokk ci liñ ci na moo wax lenn rek la mbindeef yëpp suñu borom dafay jël ñaar wàccee leen ci suuf ba noppi jox leen responsabilité mooy ñu naan lamaa samaawaati wal ardi wa jibaali fa abayna an yahmilnahaa wa ashfaqna minhaa wa hamalahaa al-insaanu innahu kaana zaluuman jahuulaa muy loo xam ne mën nañoo jàppe ni teraanga la waaye aaya boo xam ne ci boppam ragal ak tiit la war a gën a jur ci xol doomu aadama bi diine di lu diis suñu borom gaaral ko lépp luñ di def xam giñ ko xam tax ñoom ñëpp ci gàttal doomu aadama nag boo jël responsabilité ndax ñàkk xamam rek ak mën a tooñ ñu mat a bàyyi xel suñu borom teg ci ba maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun kon bi nga xam ne bind na doomu aadama bi ba teg diine ci kawam lii firnde ji mooy bindu leen nag ngir leneen lu dul ngir ñu jaamu ko waaye doomu aadama am na mu doxee ci suuf ndax loolu moom la suñu borom laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin muy leneen loo xam ne war naa jur yaraanga ak tiit ci xol doomu aadama waaye bés bu nekk rek seen yitte àdduna di dox seen diggante ak suñu borom leneen li nga xam ne jar na tiit mooy jinne ak doomu aadama yi suñu borom tudd ñaari nit ci bopp yi nga xam ne amul dara leneen da koy mooy loolu ñaar ñooñu borom mu jël doomu aadama def ko muy imaamu jinne te yàlla lu wax dina moxtal da dina fi mu nag mu fay la wax laa xeetum ne suma toog duna ilaa aalimul ghaybi wa shahaadati fay nag nekum daa kuntum ta'maluun muy war a saxal ak tiit ci doomu aadama yàlla tege ci beneen aaya ni ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu aamanna wa hum laa yuftanuun muy loo xam ne dafay wane suñu dox ci biir suuf si nga xam ne toll nañ ci jamono joo xam ne fitna léegi li muy juratul nag alit ëllëg waaye sañ ngay àdduna yi ñu nekk fa lay tàmbalee daal teg ci ni kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi muy leneen luñ di war di fàttali nga xam ne ci suñu bopp la tàmbalee ba ci suñu njaboot bi waaye nag yamul foofu rek responsabilité ak lañ ñu sàmmloo diine ci la bokk ci ñu koy sàggane dem ba ci réew moo xam ne ñi nga xam ne dañuy xëy suba di xeex diine ji ful la dañoon am ak dal xel ak ñemee nga mu am taxaw fas yéene yàq diine ji jaralu ko jullit ñi nga xam ne boppam ñoom ñoo bëgg lu baax am na ci nasaraan bi boo xam ne sax damay bañ wax turam waaye nag xam-xam moom lan rek lay jëriñ gannaaw jëfe mu jural la njëriñ rek dafa ni su fekkee ne ñi nga xam ne ci boppam dañoo jóg ngir yàq àdduna bi lu ñu am lu ñu yàggal lu ñu fanaan ñun ñu bëgg lu baax ndax sañ nañoo jëlee ci samedi wala dimanche sëñ bu mag bi ñëw na fi taxawal diine ci anam ba mu gën a mate gën a rafet ndax suñu borom da koo may mu fekk la gën mu tàllal ko ci la gën yombalal ñu ko def bu mel ne dañoo ci bu set rek moo ñu dese waaye sàggale nañ ko ba nga xam ne ci boppam fi mu la taxaw doo sax nga gis nit diine koo xam ne suñu woon bàyyi leen lépp bàyyi su leen def leen mu wax muy taxaw ci télévision bi wala mu tere dem nañ ba ci làmb yi ñu jël ay kaamil di ci taxaw di sangu gis nañ ko kenn ku ñu jëlee su boolaa ko woon Sénégal yëpp génn ci ndaje mu ne nax suñu bopp suñu xëy na suba naan Sëñ Tuubaa ñaan na fi mag ñaan na fi dara du dal Sénégal axa kay ñaata yonent ma sax am na réew yi nekkoon pour mujjee ci musiba rek l'islam bi dafa mujjee ci Sénégal rek waaye su fekkoon ne nii fi mag ñi ne woon la ñëw woon ca ba yonent bi doon génn àdduna sallallahu alayhi wa sallam kon léegi di fekk ne ñoom fa ñu toll rek la ñuy toll. li yàlla wax
inna Allaaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim ci xëy suba barke Sëñ Tuubaa rek la ñuy wax ana lu Sëñ Tuubaa jaral nañ ko seet suñu bopp lu mu wax lu Sëñ Tuubaa wax comme na daa Cheikh sëriñ bu la fi jox sax sas la ci boppam nga xoolaat ba xam na ngay jox leen teg moom muy lu mat a bàyyee xel bu njëkk mag ñi dañ daan xëy suba la ñuy sàkku ci wërsëg lépp ci gàtt rek dañ ko jëmoon joxe addiya léegi nag des ci dépensé ba ñu joxe sa fas yéene bëgg a am añ ba ñu añ ñu nax suñu bopp li am solo mooy sëñ bi indiwu fi lenn lu dul yàlla santaane mu jaar fi yonent bi tere bu fi lenn lu dul yàlla tere rek kon dal loo dugal mu wax ne acheru li mu li xadri laa ilaaha illallaah bari na ci ñoo xam ne waxtu woo leen waxee loolu muy si tubaab jënd fi ñu weddi ko ndax kenn lu jëfewoo ko kenn lu jëfewoo ko ñàkk a jëfe boobu nag dafay tegtal ne ñàkk gëm la rek ci ñàkk gëm nag ci boppam ci loo xam ne dafa am day sabab lu lay gêné ñuy fàttali doomu aadama yi rek te ni lan rek moo am solo leneen lu law doomu aadama digal daf lay nax ñu jaamu suñu borom te mag ñu la wax leen ci indi ñuy soññi bi nag ñu lay war a ndax ñu fi jaar lépp ku si nekk indi nga sa wàll ci waxtaan wi wàll woo xam ne doyoon ak keneen ba tey baat waaye ku si nekk da ngay jàppe ci aw wàll rek mooy tax ngir am njëriñ kon li nga xam ne bari nañu ko xam waaye waxtaan moom ko des na ci jaar tuuti rek ca mooy li nga xam ne moom moo sa bis bi muy Sëriñ Saam di wax tuuti rek li ci mos a ndax xam liñ ci xam dana leen taxaw ñaar Sëriñ Saam dafa am ñaari jagle koo xam ne da koo judduwaale jagle koo xam ne moom moo ko fam pour boppam bi nga xam ne nag moom ko judduwaale dañ koy tàmbalee ci maam Cheikh seen àll bi am na lu wax ci diggante ak seen tubaab ba seen tubaab yi dañuy si ca Pété war wax na ko wax nañ ko doon def ñun dañ daan am yaraanga di ko waxtaanee ci nit ñi ndax am na ci loo xam ne su ko nit ñi xamalee du ko amal njëriñ ci seen sàmm laa wax ne xam-xam moom ba lay jëriñ rek maam Cheikh liñ ciy wax ñu ngi tàmbalee ci seede bi ko seen tubaab comme seede su ma ko indi ko ko ne awalaaka moom laa ko takkee wala nga di la aataaka ko xam ne yaa ngi di la wala di la aadaama ko ay awoon takkee aw xaal lu tax mu wax ko nag maam Cheikh fànn la woon kon moom bilaaya naa ni la aw yaay nihaaya nihaaya naa ni am yaay bilaaya ma xamal li ñuy wax ma xamal xurbati ma xamal xam naa ne ci la bokk fànn rek moo cee bokk ak yonent loola ma si ginnaaw moom laa xii la aw xaal xii la aw xaal dama fekk ni ma xamal boo xam ne wala yu bari sax dañ ko wet sax kawe moom kawe fii la aw xaal ne nit ordinaire yi soo max bi taxul woon suñu tubaab di wax yeneen wàll yi moo tax moom ñu xam-xam soo dañuy wax mu la taxul maam Cheikh rek fa billahi jaaw si nawaate danaa war a bëgg gaa si ay naan yow am muy beneen wàll boo xam ne moom ca fekk nañ ne loolu lépp ba koy bind ba koy wax boobu amagul fanweeri at ndax suñu borom boobu ñu tere sax di ko ko at mu ci des waaw dañuy bañ laaj ko fi dañuy bañ kooka nag moom moo jur Sëñ Saam ci seede nangu naa ci muy jur Sëñ Saam jigéen ci boppam bu wax man ak man yor na ma ay at man ak moom doomu ak beneen nit ñoo ma sa nekk kër kon ma Sëñ Saam lépp muy nga def àdduna bi mu nekkee ci moom soxna si daan def lépp suñu borom nam muy li nga xam ne ñoo mën ak lu wees moo ko ci daan tekk moom soxna si li maam bi Sëñ Saam gënee àdduna résultat mu def ci maam koy wax ko waaw bu nekkoon ci yow rek moo la am loolu jotam ba noonu ba mu gënee àdduna ba noonu doo am naag Sëñ Saam bi moom mu wax ne maa ngi fàttaliku boobu sax li indi woon mu wax loolu dañ doon waxtaan ci nit ki su fekkee dafa bëgg naam mu xel am ak fàttaliku bu sori ñoom seen Ablaye ñoom ñoo ko nekkoon comme leen wax mooy def naa leen da ngeen di fexe ba am xel moom su xasee ba xam daal leneen lu si ñëw day tegu si kanam teguwaat si kanam ba nga xam ne puus bi su xasee ba dëgg dina tax tey léegi kon da ngay fàttaliku lu mu gën a sori ci ginnaaw
mooy gën a sulli xel yi bu gën a neex ba tey man mii sax maa ngi fàttali ko gis ba ñuy tudd ba seen bañ ma sànge woon ba ka war a tudd la ko wax am na ci loo xam ne maa ko sax nga xam ne loolu si sa bopp ñu dégg maam Cheikh mi muy juróomu góor di sëñ Sam bi kat àdduna dafa am lu mu seede ndax ku ci nekk ci mujj am na lu mu seede ci yow bi sëñ Sam bi kat àdduna dafa ngeen ñu teg nii wax nañu suñu borom yàlla mooy dina ram téeméeri junni ak ñeent fukki junni doomu aadama yoo xam ne sama yooyu na ci ñoom ba noppi loolu la ko suñu borom yàlla te bopp wala li nga xam ne moom lay liggéey am na jamono yoo xam ne ñëpp xam nañ ne muy jur bi yéen sëñ Sam nekkoon na ñaareelu ci kër sëñ Touba am na ci xista yoo xam ne sax dañu ko jàpp léegi ci diggante wax Cheikh Toura Fall waaye demoon na ba sëñ bu mag bi soññ maam Cheikh biir gane sëñ Sam ci soxna Sof ba bés bi soxna si ñëw dugal maam Cheikh yónnee ca gaal ngir mu jox la ko na mu meloon nag ci suufee ak ci ñàkk ku bëgg àdduna taxoon ñan ñu yabaloon ñu teeru ko ñooñu ba demee keneen la ñu yaakaar moom la ko loolu moom ñu ak léegi kon si bi lañ cay wax mooy su fekkee ne jagleel yooyu rek loolu doyoon na ci seede sama wéy yu muy yéen nag na ni ma sëñ Aliou jaar na ko waaye dafa am loo xam ne ko def sëñ Sam mokkalewul alxuraan kon ku ñuy wax sëñ Bay Touré moo ko jàngal sëñ moo ñu nekk ni ku ñuy wax Moussa Bay nga xam ne sëñ Sam ne moo ko benn bàyyi kooku boo ko dalal ci sëñ Bay Touré man maa ngi bind moo xam ne sëñ Sam moo ko bindal boppam ni Louga la mokkale ku ñuy wax Baye Moussa Bay Fall daanaka boobu ñëpp xam nañu 1939 lañ ko sos 1940 la sëñ Sam dem ak alaaj jiiri Baye Moussa Bay Fall nag mooy waa kër Sëñ Bay Fall kooku ñoo ko jubloon sëñ Sam am na ci kenn koo xam ne sëñ Sam ñëw wala ko fekk man maa ko laaj ma sëñ Sam woon nga mu français bañ xëyee suba ñun ñëpp moo ñu bindal mu ànd ak suñu mag sax loolu ngeen seen sax la dem kenn musul nag seede seenu jotaay waaye dana musul boobu suñu doom di jàngi man ñu ko jàngal soo wéy ñu yéen nag na ma ne suñu mag sax loolu ci boppam moo ko wax ne yéen a yaakaar sëñ Sam daf ñoon di jàng sëñ Sam daf ñoon di jàngal ñu lii fi mu ne nii sëñ Sam mi dem ko fukki at ak juróom ñett la am wala bi soxna nag sa baay yi ma am Cheikh doo doon fukki at ak juróom ngay doon di dal tey sëñ Sam 1922 la gën a àdduna 1940 la bokk bi ñu la ko ci kii yu bari dafa dat ni 1929 la doon sabab bi mooy bu mu jógee ca daara ja war a jàng yi dafa am at yu mu ëpp mu defoon loolu ngir mën a inscrire loolu nag mooy li nga xam ne jagle yoo xam ne ko jëlee ci wéy juróom ndax nit yàlla yi dañuy toll foo xam ne soo xasee ba ak ci ma xam xulbaan leen say doom su doom yàlla daf ne won nga ko nga tànn ca li nga xam ne moom ngay bëgg ñu doon say doom ndax soo leen juru woon cër bañ am ci suñu borom cër booba te doon keneen doon dañ koy am loolu moo ñu kawee beneen beneen li nag mooy mu fàggul boppam rek si ma saxee la am wax ne waaye boobu si ma saxee su ma ko si ma saxee loolu si moo ko woy si sàmp mi jàngee ci daara xam nga nag kon loolu rek firndeel na ni am na beneen bu ñu ko tegoon dana wax ne moom la ñu nga xiif fii waaye nag mosul gis ku mel ne sëñ Sam sëñ Sam la daan ñett ni su fa daan jógee ñëw ci kër maam Cheikh xam nga maam Cheikh mu jëloon doom ñëpp ñu góor rek matumaa ngi nga xam ne si daan jógee daal su ñu ñëwee ci mu leen bàyyi ñu fanaan mu delloo leen day naan waa sëriñ bu leen nekkee kooku lu ngeen di añee mu ko ceeb la bu leen reeree mu ceeb la dana suñu xëyee suba ñu gerte leen leen di jox mooy doon lekk bis bi daan wax ne léeg-léeg suñu toog saxaar gi ngir ñu sànni doomu rakkal doomu wax mu nga ñuy xewloo kon li nga xam ne moom la am dafay am lu ko jiitu suñu borom du ji dara ci xol tumuraanke woon nag ñu baax yi bokk na ci bés
yi nga xam ne bàyyi nañ ko fi muy bind bu doyee ku ci nekk war a fàttali ko muy képp koo xam ne bëgg nga suñu borom see woo nga fexe def sa xel ni da nga am fitna te doo am ba fay. ñi ngi nekk yëpp firndeel nañ ko. suñ bi dem Kokki toog fa ay at ba yeewee ko fa dem Gosaas te am diggante yoo xam ne nekkul ci internet bi nekkul ci kii waaye daal ci daal tuuti rek ndax Gosaas nga ko fi woon wéy juróom bu jigéen moo fa nekk fa la nawet ñu bàyyee ko fa tool lam te jot mu xaaj ko def ko naaj bi ñu bàyyee ko soxla si bi ci des mu yóbbaale ko li des mu séddale ko ñi nga xam ne ñooy ñëw doole ñu nga fa dem Dakar ku ñuy wax Amadou Gaye si ñaari tali nga xam ne taalibe Maam Cheikh la woon nga xam ne Maam Cheikh fonkoon na leen ba fu mu fa demee Maam Cheikh woon dafa soññoon seen sàmm nekk ko ab tailleur la woon bourse ba mu njëkk am Amadou Gaye boobu moo ko yabal moo ko jox xaalis ko ñëpp dégg nañu ni seen sàmm la jàngee waaye daf Algérie la njëkkee xam nga day fekk fa la ñuy wax seen guerre indépendance boobu danaan nekk ne léeg-léeg terrasse bi ñu nga ko ay ba daf ñu romb ñu dëkk ba dañuy delluwaat ginnaaw waaw loolu la ko jëlee Algérie yóbbu ko Tunisie Tunisie nag moom fu mu mujjee 1960 man sama wéy bu jël nag na ma ne 1959 laa judd bi sëñ bi di dellu Tunisie fekk man nga ne ñu ma àdduna 50 000 francs la jël def ko ci enveloppe def ci sama tur waxtaan bi koy ubbi da bis bu ko dee si mag sax yi loolu mu njëkk ñëw ci kër gi daal ne ana diw nga xam ne ni ku yàlla mayoon la 1976 damay tëb état yu bari ndax dafa jot waaye li am solo mooy nit ñi xam kat mooy sëñ Sam rek ndax am na ci xam-xam yoo xam ne xam-xamu daajal la yokk nit ki bëggeel waaye xam-xamu baat bi mooy tax mu yokk ko ndax fii sëñ Tuubaa dafa ne ñëpp ba nga xam ne nit ñi dara rajo la li nga xam ne ñu ngi yëg seen xol rek. wallaahi di yëg seen xol rek. daf nañ ba xam ne la ngay dégg da ngay xam su amee solo tamit la suñu borom si bi waxoon na ko léegi tukku bi dafa nekk. 1978 dama njëkk wax ne xanaa xamoon ne nit su doxee rek gën ci man maa koy gën a xam ne nekk foofu 78 boobu nag laa commencé bàyyi xel ci lu bari la taxoon mu wax mu ko wax dem nañ nag ba jàng ko arab yi am na ci suñu mbokk sax ñu sàngal ma ne mos nañuy werante am na ci sëddaal yi doon na ko wax sax ci lu dem biir borom bañ àggee ci moom xam nañ ne lu ne wax noonu dem nañ ne loolu sax léegi xanaa xamoo man soo laalee doo am loolu lañ toog man wax sax léegi xanaa xamoo man doo laalee doo am man toog nañ gis mënu ma ku ma defal lu toll ne wéttal ma sama mbubb dinaa war loo yow àjjana léegi firnde ji du man rek la ko ma sabab am xëy na léegi mbokkam kat ki muy tudd mbokk dana fi nekk ku ñuy wax sëñ Aliou Ndeng ca Louga am ñu ko xam fii donc sëñ Sam ak alaaj gi ñoo nekkoon te daa lay bat moo def ñu benn bis parce que nag sëñ Sam ci benn barab nee na ma bi bañ ak si oto bi sëñ Sam ne ko naa Aliou xanaa xamoon ne ubbil ma sama oto bi ci bopp rek mooy saw sa texe ubbil ma oto bi keneen ko fekk woon nag ne ma man fara ma fekk man ko man tamit kon nañ dëkk oto bi te nga sax ko ko déedéet man dama lay bàyyi yow dama lay bàyyi ak sëñ bi day ñëw kon ñu moom loolu la ñuy wax ne loolu parce que c'est nag ñu fi jàngale ñëpp wane ko alxuraan li ñu wax doy na borom xam-xam doo ma fi nekk fukki yoon ak juróom benn si taa ñëw na nga di alxuraan ba ci ayatul kursi kon fi def moom ñuy sikki sàkke loolu moom war naa def yàlla nag dafa am jamono yoo xam ne ay xéewal la cay wàcc waaye daf koy wàccee ci ay barab su fekkoon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ci jamono bii dafay noonu ñi nekk ci jamono yi ñooy ëpp ñu ci jëriñ su fekkoon ni ñëwagul bi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu ci diine ji weesu woon rek la ñuy bokk wala bokk di nekk benn bokk diine te atte yi boobaa day wute kon li am solo mooy nañu sant suñu borom te dañ ne sant suñu borom ñu ngi tàmbalee ci jëfee lim la sant di fàttali nag bés bu ne ñu dekkee ñaan dégg nga Ibn Ataa'illah Iskandari yi mu wax
ci li nga war a ñaan sa borom mooy li nga xam ne yow ci moom la sant nga jëfal moom lim daal sa doom ndax loo mën a ñaan yàlla boo ko dégg mooy ñaan ko nekk ko jël donc daa mën a xam ne yow am na la war ko muslim wala lu jara ñaan mu ngi noonu jamono ji nag yàqu na ba fi mu ne gone yi sax ñu ngi doon waxtaanee su ñu dee ñaanal sax ay milliards rek lañ lay ñaanal fàtte nañ aji màkk di daan am fàtte nañ dund ba dee sàkk la nga dem àjjana muy li ñuy tuddee baromètre nag mooy nattuwaayu fu jamono toll jamono toll nag fu ko nit takk ca suñu réew mi wees na ko dafa fekk ni dañ faa fekk ba xam ne mënuñ ko jéggi rek ci ñun ñi nag ñoom ñoo responsable sëriñ si benn tàmbalee si ñoom ndax suñu xamee ne suñu diine bi xamuñu suñuy noon ci ngànnaay yi ñuy jëfandikoo ngir xeex moom ay siècle la nii wala boog ay at ak nii ci Sénégal waxtu diine jógee soo gisee ci suuf ak la jëm ca ñi nga xam ne ñooy doxe safaanu bés bu ne ñooy ëpp doole kon war nañoo xool li sabab ba mu ëpp njëriñ ci yu bari yu ñuy jëfe donc soo demee ba nga xam ne sa diine ci pour mu doo ko téye war ngaa delluwaat ginnaaw xool li la ko xëy waaw bi dafa yow diine bi fu ma sa jaar rek jàng na la société bu ma sa taxaw rek xool nañ say faiblesse xool nañ say am Sénégal suñu borom jagleeloon tariixa muy li nga xam ne mu gën a mën a yeew doomu aadama ci diine ja mu nekk ñeenti réew rek lañ ma sa ciblé dëgg ci yàq bu doon tur bi waxtu wa nga xamee ci boppam benn njiit moo jiite jullit ñëpp ba ca teg ci biir la ci tegoon muy ñaar ñetteel ba ca tegoon Sénégal ca la bokkoon waaye dafa am lu tax réussir ko woon waaye fi ñu toll nag ci boppam da nga koy réussir ndax jullit ñi seen bopp ci boppam ñoo nekk ci biir diine ñu ko yàq. gisaguloo benn chrétien bu taxaw ci télé bi gis naa waaye da ngay gis koo xam ne moom xëy na pas-pas yi wuute wala xam-xam yi wuute sooy julli sax mu ñëw di la critiquer kon suñuy noonu suñu bopp moom la ñu jaawale. Ahmed bi daal mos naa wax émission yi yéen am na lu ngeen wax mag ngeen doon nekk ci fukki million ak juróom ci junniy at ak nii ak juróom-benn téeméer ñetti millions yi chrétiens yi nekk seen biir leen mu leen fexe ba tuddoole ñi ñuy xeex su fekkoon ñoom dañu siiw mucc ci tuub wala ci jub dëgg mën a li ñu baal xam-xamam nag daa ngi léegi jihaad soo xoolee jihaad bi doon koy sallallahu alayhi wa sallam mooy jël ngànnaay xeex waaye jihaad bi mag gi dëgg mooy jihaad sa nafs kon fi ñu toll ci jihaad bi mag la ñu nekk kon li nga xam ne moom mooy solution mooy ci sëriñ si lay tàmbalee jaamu yàlla moom la suñu borom sant waaye bokk na ci jaamu yàlla ba lañ la santoon ba ci borom xaraf wala boog benn bi boobu rafet wala boog aar boo aar ab jullit wala boog nga aare ko diine moom li am njëriñ nekk ca daani muy nag ndax fi mu ne liñ naan rôle yi maanaam bu si nekk wàll ba waroon nekk da nga faa toxoo sa borom ñëw toog fa donc ngay sëriñ ba ñu gëm mooy ki nga xam ne boppam su leen jaalee ci gouvernement bi wala seen yittey bopp wala waxtu bu ñu toogee jàdd yoon ñu mën leen a génne ci musiba boobu rek sëriñ bi daal la ci xool koo xam ne ci boppam da koy su taxawee ci mbooloo la mu sol wala la mu am wala ko dugg ba mu am ci boppam tax na mu jar la pour ba nga xam ne nag du doo am kersa bi kii mooy sama sëriñ waaye ñu nekk ca daara ja kenn xoolal bi rek kenn xoolal bi rek nit a ngi ñëw fii di fay fukki junni lu topp yóbbu doomam ci école nasaraan ba sëriñ bay jàngal bi dem ñu doon benn téeméer yëpp koy fay dafay topp ay fan am yu kon yàqu-yàqu yi ci ñun la nekk dañ ko njëkk a defar bu ci nekk na xool boppam xool li ko suñu borom jaral nag parce que dañ ne soo bëggee xam li la yàlla jaral xoolal yow loo ko mën defal waaye soo bëggee xool yow xam nga toll suñu borom xoolal ci li nga xii nga ñu ko rek dem nañ ba si yow wax na koo gis
bari na ci ne sama doom day ba nga seen bari ba nga waaye nga gis koo xam ne am na barke at ba tuuti sama doom te daara lu néew la lu néew la daara yi doomu sëriñ si rek dafi nekk ak yenn ni taalibe yi nga xam ne ko ñoom suñu borom baaxee na leen ba ñu gindi ko di fàttali ko bàmmeel nag xam na suñu borom bari kàttan la ñaar rek lañ tënk ñu jamono ak barab nga xam ne doomu aadama wax mbir mi dund su doon benn minute mënul fexe ba ko dund te minute ba ca kanamam mënul fexe ba ca dem te bés bu nekk dox jëm ci foo xam ne du jaas moom te fii la feeroon rek te fa la yëg dootu jóge mukk mat a bàyyi xel la mat a bàyyi xel la oto yu rafet kër yu rafet te sooy def bàyyi ko fi di def ca safaan mu fekk la sa bàmmeel bàyyi ko alal bi def ca safaan mu fekk la sa bàmmeel su boobaa ni ci wees la ci wees ci wees nit ki nag wax lu fa dooloon dégg ngeen ko suñu waaye si pour man ba la wax si yi la woon ay sa wax bi la te wax lu ngeen toll nag ci la jaamu yàlla rek su fekkoon nañ ko julli farata ñu def la 100 000 plage yi nekk ni jaay day gën a wédde waaye moo ne julli gi ci boppam lan la koy xëy moo 100 000 ngay def nga def ko ci at dem jóge koy baal da bàyyi xel la bàyyi xel la ak loolu ñu ngi dem rek waaye ñu koy suba rek dañuy yësiw naa doon yësiw moom mas la daan daal xel surtout lu am ñaar doomu aadama ñaar daf koy màggataal xel ak loolu bu soobee rek soo amoon da ngay wax naa été ba mu jeex ndax ma am ñaar nga am ñaar mu ñett soo demee di fexee waaj li njëkk a nekk sa xel mooy kañ laay dellu ko fàtte nga ni benn jàll na ci sa dund la jógee te soo xiyaasoon lan ko jëf ci lu baax ak safaan ba yaakaar naa danga am ne loolu mën nga koy doxale ñu bàyyi xel ci lu bari xam ne daal nag borom kàttan la nekk ni mu bindee jamono nga xam ne yow ak jinne yi mën ngeen a bokk benn néeg ñu dëkk ci koñ nga dëkk ci néeg te saa yu ngeen xëyee suba ba ne kenn ci bëgg sa morom noonu la mën a bindee yeneen jamono yoo xam ne moom daf cay yóbbu ko neex jëflanteeg moom ba ba ca ñi mu yaakaar ci boppam bu ñu xam ne jamono yooyu am na ko balaa ñu ci boppam lañ yóbbu te bu ma leen bindee benn jëm def ci ñaari moom noonu la mën a jëlee ñaari li koy benn jëmal jox ko ñaari moom ndegam mu wàllu yi ñoo man daay yu jamono ba nga xam ne dañuy fii benn minute bind ko ñaar at ci beneen kii waxuma laa suñu borom ñu ñoo ñàkk ak boobu te nag dañ ne suñu borom dama nam ba nam xamul lu def ci man daal te ñi nga xam nag moom la yaakaar nekkul fu dul mottali suñu borom bëgg ñu ko sant rek waaye jàppante ci ñun kat dara ñu koy am suñu lan li ñuy njëkk a fàttali ko mooy su fan laay xëy te loolu it xamoo ne sax da ngay yeewu suba ak dégg nga dama foofu la war a toll foofu la war a toll sëñ bi waxoon na ko yaa kenn si yonent bi nit ko jiw te bu leen dafa dee ñu dégg mu wax ko soo leen naan ko ngeen ko jàpp soo leen naan ko ngeen ko jàpp waaye boobu ñëwoon na ko dana ma toll ci dafa doon waaye nag si nekk lu ma ta bàyyi xel fay nabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun bimaa kuntum ta'maluun boobu nag li ngeen nekkoon ci àdduna te dañ ne sukuraat soo fi tollee tamit comme suñ la waree si def yu ñaaw dana metti yow naqar ci yow soof ba nga xam ci dem safara léegi wala ngay gën a te dañ ne saa su mujj ci li wees sukuraat dana tar ba ci topp maanaam fi ñu jëm aw xaaral su ko la joxoon nga dem ko ñetti minutes sa at lépp tuuti te dégg ngeen safara ñu ko waxee lu ko bàyyi xel la kon sëriñ bi nga xam ne nag moo dox sa diggante moom sa lépp moo ko moom laa yamliku shay'an wa laa yamliku shay'un sëñ Tuubaa wax jërëjëf
jërëjëf jërëjëf. waaw dinay faral di am nag ndaxte macha allah ne yóbbul da jigéen fi ko foogewu man ca am moom mooy dañ taxawal lu baax lu bari fonk ko ci nit ñi xam lu tax ñu fonk dañ ni Iblis bu sos dara ba day fekk lu baax bu nañ ko amee dina ko bàyyi xel bàyyi xel mag ñi nag lenn nag ñoo moon muy fulla bi mouridisme muy ak murid bu muy tàmbali fullee mag ñi rek ñoo ko samp fulla ba nga xam ne ni comme sëñ bi daf leen jaral daf leen daan jaral seen bakkan ñu jaay la ko waaye lañu wax muy am léegi nag loolu lépp amoon sëñ bi jaral kenn dara bu baax kon yàlla jaral fi dara bu baax nit nag su fekkee ne juróom-ñaar fukki at ba téeméer moom lay dund suuf si ca war cee taxan loo xam ne ko moom lay tëree bàmmeeram taxaw ci yow may xiyam war naa xam ne koy fulati dana bokk ci li nga xam ne jëm ko war nañ koy fàttalente bu njëkk bi mooy jëfe ndigal rek laa tax cheikh bi xëy is nañ faj na is na chaq ma xamul amul ki nga xam ne moo la jox ndigal na martaba war a dara am tolo ci suñu borom rek soo matalee jëf li ci boppam jëf yooja moo lay sol ko mel na seen bu mag nga xam ne benn rakka rek doy na ak àdduna bi yëpp yàlla bind yëpp waxtu bu la ko santoon boo ko jëfee jëf jëf boppam des ko xiyaas ci yow daal di waaye dañ koy xool xiyaas ci sit ndigal noonu la ko waree ba ca topp yéene ak pas-pas rek dama la amal bind yàlla dama ñeent bu ne am ndox mi am sax dañ ne yéene ngi ni moo gën a mën a jëfam waaye déggin la rek ndax ala kulli xaal nag ki yéene ma doon jëf moo ëpp yoon rek yem ci yéene nees koy déggee mooy ki jëf ci amul yéene ki yéene ci mënul a jëf moo ëpp yoon soo xoolee ci muamalaat yi ibaadaat yi amul dara lu ci jullit di def te suñu borom jiital lu yéene bi luy juróom da ngay yéene koor da ngay yéene tabaski te boo ci jëf loo ànd ak yéene ñu xoolaat seen jëf ba ca topp jëfe ci waxtu laylatul xadri xayrun mina shahri daaw ma koy wax guddi la yàlla xam ne boo gën dundee weer waaye su ñu xoolaatee ci jës bu li fi sëñ Tuubaa wax ci guddi gàmmu nga xam ne soo ci defoon sax alal ca at ba nga yàq su ko ab dërëm la nag yaa ngi am yoon bu xare ba la moo tax ñu daan wax ne laylatul mawlid dañ ko ashraf ndax moo sabab lañ dul xatal kon waxtu dara bu ko solo soo xoolee yàlla dafay nasaraan rek kaanam alal mu ne kitaaban mawquutan amul dara lu suñu borom bind ci dugal ko ci wax te bu ci nekk du la sant soo ko jëfee bu génn waxtu la yoon ba su ma nekk su la di fay fekk ba ca topp mooy barab yàlla dafa wax ne si nekk barab ak xaj xoolal bi kaaba ba ak jàkke kon wuute nañoo barab ba nga xam ne ci boppam dañ fekk lu bal wala ñu defar fenn wala ñu fa laam kon def ci barab te soo xoolee ba ñu ci nekk ñëpp fa ñu gënee àdduna génnewuñ ko li sabab wër barab rek dañuy añee ëllëg wala nit yàlla foofu mu gënee àdduna amul solo waaye foofu mu génnee àdduna dara bàkkee bu nekk kon daal dara bu mujj nag suñu mbokk yu bari dañ koo wedd mooy jëfal doomu aadama yàlla lu wax wala ku mat la suuf bi bat bi jaaree ak fan ñu laay ak jaar nga xam ne benn ci ceeb rek nga jël ko def ko ci jiiru bu xiif moo ëpp yoon tabax bi mu jumaa yoon tibb ceeb boobu ci biiru doomu aadama moo ko def kon liñ naan doo wax yàlla dañ ne jëfal suñu borom bi ngi gën a gaawee ci waayu yàlla nga xam ne bu suñu borom gërëm rek liggéeyal ko benn saa moo ëpp yoon juróom benn fukki at wala juróom-ñaar fukki at jaamu yàlla ñu suñu borom nangu ba noppi ñi nga xam ne suñu borom du ëpp def na leen ñu nekk xaritam jël leen seen bopp nga xam ne nit dana dem ba nga xam ne sañ-sañ suñu borom ko jëfe nga xam ne ni nga amee sañ-sañ rey sama xar wala sa ganaar jëfandikoo ko jaam bu nekk am nañ sañ-sañ si yooyu rey la fekk la defaloo dara ñu rey la lakk la ci laa ci mucc ndax bi sànni ne fi mu ne soo ko defaloon dara yaakaar naa ne da ngay ëpp xaalis ci man bi soo ma defaloon dara naka noonu ki nga xam ne moo jege yàlla loo ko defal ci boppam
dana suñu borom di fay mooy ko kon ñuy fàttali lool rek ñu fàttali na ab jullit lañ te ñu ne boo gis dafa signé contrat suñu borom te suñu borom dafa mënal contrat ndaxte lu ci njëkk doomu aadama la def nga xam ne suñu doon tey ñu def la mbaam ñu takk la saret wala ñu ko sa jàpp daan waxe def la jën ceebe la nga bañ kon ba njëkk te ba la gën a defar na wax muy terme ba njëkk ca contrat ba ca nag xoolal ñaata doomu aadama moo am ci yàlla bi beneen suuf si tànn ca ñenn rek def leen jullit yow boole la ci kese wu loo nga xam ne tey jii suñu doon tey jii nga dee ñu jox la ay milliards ci doon nekk jullit nga gàttal kon ñaareel ba ci contrat suñu borom defal na la ko ci laa jëkkoon ci dara ba ci ñetteel bu boole laaj si Touba nga xam ne fi mu ne fu mu doon ay millions nga nii wala ba nga tàmbalee ñëw fal ba kii ba ba ngay génn àdduna doo fi mas a am dërëm ñu jox la ko ci yow man yàlla doo ko sëñ Touba fi nga ko dara. kon ñetteel contrat suñu borom matal la mun la alal li nga am yëpp asaka rek laa ci génn lu ak sarax sa bopp nga am ni sax dafa la asaka ni mu tuutee ci alal ja nga am jafe mun la jëlee si jëm ji jaaw ma ci nga xam ni soo dajale woon waxtu julli yi juróom yëpp soo ko dajale woon ci wenn waxtu mag wax ci bis bi di ñaar fukki waxtu ak ñeent jafe nga xam ne ba matal na lépp yow li nga sant lépp nga gàttal ba noppi nag parce que yéen ngi ëllëg da ngay añ waaw su ëppee fulla suñu borom la ko xam su ëppee fulla da nga ko xam parce que moom dina bind te aajo woowu la te yow bul loo dund te aajo wu loo suñu borom lu ma ta bàyyi xel la lu ma ta bàyyi xel la jamono yaa ngi dem rek waaye yow xëyee suba rek ñàkk bis wala ñaari bis te loo ci def woon tànn loolu ci def woon tànn kon ñu leen di jaajëfal rek di leen masawu coono lu mel ni nag day baax ci ñaar bu njëkk bi doomu aadama yi tolloo wuñ pas-pas ndaje bi ñuy daje ñi nga xam ne seen pas-pas dafa xaw a néew doole ñi ci am doole dañ leen xëcc ndaxte am na doomu aadama yoo xam si borom bindeewu leen jiite waaye ku jiitoo ñu dox kon su kenn taxawee jiitu ngir jëm ci suñu borom jaaree ak yoonu suñu Tuubaa njëriñ du ko ba ca topp da ngeen nekk ci réew moo xam ne sëñ Aliou waxoon na ko saa yoo xëy suba ba ngoon safaan nga dee suba safaan nga dee suba dañuy faral di wax ne mag ñi sax suñ fi ñëwoon fii yéen ci yéen a di ëpp tam kii ak dal ndax li naan jihaad dëgg su nga xëy suba ba ngoon ñu ngeen di def di leen naw ci lan rek ñu nekk Touba de amul dara lu ngeen bu nekk ñoom te suñ doon tànn sax yéen dañuy tànn ndax su ngeen jógee fii ba dara dëkk ba da ngeen koy wormaale ak wet ñu fa def wala noonu kon diggéej nañ na safaraate daal ñu naan azar nga xam ne tukki rek genn wàll la wala part la ci wër ki nga xam ne nag dafa immigré nga xam ne bàyyi na lépp ginnaaw tuut bu mu tuut moom la suñu borom bi gën a gaaw a nangu waaye def tumuraanke bu mu tumuraanke ci la yoon bi di yàqu waaye nag yàlla def leen nit kon boobu kon ngeen a xaar na ko suñ bi sànq mu ngi ñaan lu ci fit ngay kenn yi waaye ab dërëm wala lu jëm suñu borom loo ci gën a sonn mu gën loo ci gën a sonn mu gën Sëñ Tuubaa su sonn woon nii kon mu gis nii mu nii du demee nii te suñu fayee naa ko am ñu xam ne ba mu koy taxaw di woon ngir boppam doomu da amoon na turum la ko doy ak njabootam waaye dafa bëgg képp koo xam suñu wax xam nga am nga xam ne yéene yi yërmande suñu borom ci lépp lu mu bind weesu foofu dafa doog a woon nag ci biir na suñ ko xoolee comparé ba li ngeen def fii ñu war a xam ne matul asaka yaay salaamaaleykum wa rahmatulah demoon Sëñ Tuubaa day bari lu les waaw Sëñ Tuubaa bi mu soññoon na nga rek waaye sëñ bi ci teewaayam dafa am lu bari lu mu xam ne ndax képp ki mos a nekk Sëñ Tuubaa am na sa diggante ndax sëñ Sam
sëñ Samba ma dëgg wax ni dañuy nekk comme daal seen tool ci boppam man gis naa ko ndax tur ba ci boppam saa ba mu ngi nag moom sëñ Samba sëñ maam Cheikh sëñ Fallou la sëñ Samba joxaat wala mu waxaat ko diggante ak sëñ Abdoulaye ku ne xam na ko ku ne xam na ko sëñ Sam sëñ Tuubaa dafa ñaan suñu borom képp ku ñëw ci jamono bi mu denc da nga koy denc ci yoonam ñaanal ko suñu borom nga xam ko bokk na ci sabab yi indi sëñ Sam ci yoonu sëñ Tuubaa gannaaw ba ko suñu borom jagleel maam Cheikh moo jël fekk bi ndaxte maam Cheikh ak sëñ Tuubaa yi am na ci wax ne waxul maam Cheikh taawam sëñ Tuubaa la ko ba mu wàcc liggéey ci kër sëñ Tuubaa mu jël rakk ni sëñ Mor Mbay yóbbu kër sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa yooyu kon diggante bi lu gën a sëñ Abdou Khader ànd naa sëñ Sam dem ko mu def sa bàyyi sëñ Tuubaa dina mën ñu xëy sa def sëñ bu xulaa moom nit nekk na ma ni 1952 ca Ndar moom boo ko mën naa fi turam sax ndax bu ko dugalee Ablaye Diop sëñ Ablaye Diop tudd ko nee na bi sëñ bu xulaa daal ñëw di seet si sëñ Sam ñi daal di naan di football da ngay daawoon di leen daal di kee sëñ bu xulaa la takk deewu sëñ Tuubaa la sëñ Sam day seet si moo leen daan ataayaal ne boobu la ñu commencé nas 1952 liggéey bi ñu liggéey loolu du yàgg la sama rakk nekk na ma te dem na ziar bi sëñ Saliou nee na dafa di ko soo demee day nuyu ma si waaye nga wax man dama la am fa daal gis ca kaw Saliou loolu wax man sama bopp am na ci loo xam ne du ma wax ndax bëgguma caa àgg waaye suñu xoolee ni suñu mos a toogal sëñ Tuubaa joxal nga sëñ Sam am na lu muy wëndu. bam bi bari ku ñuy wax sëñ Dame Seye moom la enregistré sëñ Dame Seye daal di sëñ Abdou Akim la woon sëñ Abdou Akim ko ànd la sëñ Sam su fekkee sax enregistré ko dem sëñ Abdou Akim bu ne xam na sëñ Mountakha moom moo waxi mbiram ndax ngeen ci cassette bi nga xam ne seen sëñ Sam rek ba xool ba tooy am na ci yenn yoo xam ne sax état war naa ko waaye bu ñu sotti kon nga xam ne ku fi mos a toog di tàmbale ci sëñ Tuubaa ba fi nekkal joxe ko ndax sëñ Sam nee na bu muy njëkk gis sëñ Tuubaa boo mën a ca daara ja loolu at la am nee na ba ko gisee nee na sëñ Tuubaa weexoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li daan wax ne daan nga teg doomu aadama sëñ Tuubaa mu daan feeñ ba doon yaa am ñëpp kon loolu lu baax la te kon loolu day mottali kóllëre gi nga xam ne moo tënk maam Cheikh sëñ Tuubaa te teewaayu sëñ si ñu fi nekk fàttali ma ko ba ci jégalu nag ndaxte bokkoon na ci li ñu doon ndax moo ñu doon liggéey ndax rek loolu mooy firnde ak bokk wala ak tënk ci sëñ Sam tënk woon ci woon Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.